Honorable député Daba Wagnan se prépare. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu taala wa sallam. sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wër sëñ Moustapha Mouhamed borom niveau ji yàlla na ko yàlla sàmm njaboot gi yëpp. monsieur le président ñu ngi lay gërëm la sant bu baax a baax monsieur le ministre ñu ngi leen di gërëm leen di sant bu baax ci teewaay bi. xam nga dañ ne jubal jubbanti jub yomb na jubal yomb na waaye jubbanti moo jafe. xam nga boo fekkee màggitum koroj boo xam ne moo raw garabu yoo nga ne da nga koy jubbanti am nga soxla moo tax ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax. xam nga ñi nga xam ne compensation financière lañ doon dundee tey loo wax ci jubbanti ñun la danga may laal kon bul jubbanti ñu ngi leen di encourager vous les pauvres fonctionnaires ngeen xam ne chaque jour yéenay rey seen bopp pour réew mi jëm kanam mais bu ñu wëlbati ko ñu leen droit de réserve xaw ma noppi leen bu leen wax te su boobaa moom ñooy jël nag réew mi dugal ko ci guuta ba pare guuta googu ñu ko dugal nag moom la ñuy fexe nag génnee ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le premier ministre Ousmane Sonko ci lu lañ nekk pour génnee Sénégal ci guuta googu ñu nekk. moo tax yéen lu ngeen mën a góorgóorlu ba guuta boobu ñu génn ci góorgóorlu leen ko lii moo waral loi de finances rectificative ci wolof boo ko déggee mooy jubbanti ndax jubbanti boobu moo tax téeméeri milliards yi ñu joxoon ne bañ koy jox béykat yi yéen ngeen indi ko ba téeméeri milliards ak ñaar fukk def ko 120 milliards. kon boog jubbanti boobu bu ngeen ci taxawee dañ leen di wax gën leen a góorgóorlu ci jubbanti boobu waaye ñii nga xam ne ñoo raw garabu yow bu leen topp et monsieur le ministre dans le cadre de ce jubbanti là ngir yàlla ak yonent bi il faut ngeen wax ñu suñu orix yi fan lañ jaar ndax nit ñi mënuñoo dibi suñu orix yi fii ba pare ñëwaat fii ci assemblée nationale am lu ñuy expliqué monsieur le ministre gis nga suñu kilo ñebbe yi il faut ngeen wax ñu ñebbe gi mënuñoo ñëw ñebbe di jar moins de 1000 francs ay nit jënd fi ñebbe ay 5000 6000 ba pare ñëwaat fii tey assemblée nationale am lu ñuy expliqué. c'est ça le jubal jubbanti donc moo tax jub yomb na jubal yomb na mais jubbanti moo jafe te ñii di il faut ñu jubbanti leen donc monsieur le ministre bu loolu weesoo amu nit mënoo yàq réew bu pare dem Maroc toog bu pare yore say ficelle di tirer di def leen lii def leen def loolu mënul nekk te du jàll te bu soobee yàlla ñoom ñi dem Maroc dinañu ñibbisiwaat fii Sénégal incha allah wala dañoo bëgg monsieur le ministre suul bukki sulli bukki bi ñu bàyyi ko. ndax suul bukki sulli bukki boobu mooy tax bukki bu mujj suulu du suulu loolu moo ñu waral ci guute gii nii tey xam nga dette énergétique bi keroog maa ngi koy wax subvention bi il faut ñu xoolaat ko parce que IPP yi dafa am IPP yu bëri yoo xam ne nañu taxawee ak nañuy produire bokkul donc loolu benn mbir la war nañ ci xoolaat mais dette bi aussi nañ xoolaat ci dette intérieure bi gën cee continuer emprunt intérieur bi lépp ci CFA fay ci CFA. dette extérieure bi ñu xaw koo moytu moo tax su ma déggee kenn muy wax ne bailleurs yi waaw un Sénégal juste souverain et prospère d'accord et avec les bailleurs incha allahu rabbi mais quels bailleurs c'est ça la grande question et xam nañ bailleurs yi nga xam ne yéen di ngeen liggéey ak ñoom dans le cadre du jubal jubbanti vous avez prévu 18,100 milliards pour les vivres de soudure yokku leen ko à 30 milliards parce que nawet bi ren doxut te comme doxul wax dëgg yàlla xam nañ ne lii nga xam ne moom mooy dund bi day cher te bu chéré dina métti trop ci béykat yi kon loolu lu ngeen ci war a góorgóorlu ci yéen beneen bi mooy les impôts sur les rappels des fonctionnaires rawatina les enseignants je donne un exemple am na koo xam ne 2,892,575 lañ ko jox comme rappel ñu fayee ko comme impôt 1,734,540 mu dese lan 1,158,035 mënul continuer monsieur le ministre dans le cadre du jubbanti rappel sur les impôts les impôts sur les rappels des fonctionnaires nañ ko xoolaat ko parce que mënoo fay impôt dese tuuti loolu mënut a continuer donc loolu dans le cadre du jubbanti bu yeboo ñu taxaw ci bu baax a baax a baax beneen bi mooy député yi dëkk Saalum yépp ndax imam Alioune Badara Ndao suñu papa la suñu lépp la député yi dëkk Saalum lépp nag honorable Ismaïla Diallo Roqi Ndiaye Alioune Badara Mbengue ñëpp ñu ngi ñaan ñoom El Hadj Guèye ñëpp justice soit rendue pour la famille de feu Alioune Badara Ndao ndaxte kat ñun waa Saalum amuñ ku dul Alioune Badara Ndao
te ñun waa Saloum Alioune Badara Ndao dafa nekk victime, famille am nekk victime te askan bi la doon jëriñ da doon jàngale di jàng di yokk xam-xam kon luñ ko mën a jàppale famille am jàpp na nañ ko cee war a mën a jàppale parce que loolu mooy njëriñ bi nga xam ne waa Saloum ñu ngi koy ñaan. En tout cas fi guute gi fi Macky Sall dugal guute gi Sénégal guute gi mu ko dugal bu soobee yàlla am nañ yéene ne xam nañ ne di ngeen ko ci génnee du yomb nag waaye di ngeen ko ci génnee bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. Merci beaucoup, honorable Samba Dang. Honorable Daba Wanyane, vous avez la parole. Honorable Aïssata Sall se prépare. C'est bon. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Ñu ngi lay nuyu di nuyu Monsieur le ministre Monsieur le ministre des Finances et du Budget, di nuyu aussi Monsieur le ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, di nuyu seen collaborateurs yi ngeen àndal waaye tamit ñu ngi nuyu suñu collègue honorable député yi. Monsieur le ministre ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax ndax ñëpp nota nañ ko ne budget bi ngeen ñu présenté ci LFR bi lii ñu naan sincérité respecté ngeen ko ndax ku ne xam ne ne LFR bu 2024 bi nga xamante ne si ne gouvernement sortant bi voté woon nañ ko fi sincèrewul woon ndax budget bi mi ngi tolloon ci 7003 milliards ñoom ñu jël li nga xamante ne si ne mooy amortissement de la dette nga xamante ne si ne ñu ngi ko estimé woon ci 1248 milliards loolu lañ jëloon dugal ko ci budget bi looloo taxoon mu yëkkati ko loolu lañ doon nexe sénégalais yi yéen nag bi ngeen ñëwee ak LFR bi da ngeen ko jubbanti ndax budget bi yéen fi ngeen sukkandiku mi ngi toll ci 4755 milliards kon yéen da ngeen ci génne amortissement de la dette loolu nag wane ne que budget bi sincère na li ngeen ci yokk mooy dépenses yi 681,8 milliards loolu moo waral budget bi ci LFR bi nekk 6437,2 milliards kon ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax lii nag day wane ne que jubbanti bi nga xamante ne si son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko woote yéen a ngi ci. Monsieur le ministre ba tey ci LFR bi subvention yi nga